mbokki Sénégal asalaamaaleykum li ñuy dëgmal lu am solo la dañoo war a tànn kii nga xam ne ci juróomi at yi di ñëw moo war a jiite réew mi kooku ñu war a tànn nag tànneef gi ñu koy tànnee warul doon lu yomb wala lu oyof duñu tànn nit ndax ñoo bokk xeet wala ñoo bokk diine wala ñoo bokk tarixa wala ñoo bokk dëkk waaye dañuy tànn jiital kii ñuy tànn ndax bokk na ci ñi jub ci réew mi dañuy tànn seet ndax kii ñuy tànn xam-xam bi mbir mi laaj ndax yor réew du caaxaan est-ce que mu nga ca moom waaye dañuy tànn seet kii ñuy tànn est-ce que bëgg na réew mi ba mu jaral ko ay sacrifice gis nañ cofeel gi ngeen am ci ñun waaye loolu doyut lii mën a yeggale mbir mi mooy na ngeen génn massivement dem jëli carte yi ndax carte yaa ngi ci lieu de distribution yi lu ci bëri jëlee jiguñ ko génn leen massivement jëli carte yi wan nañ leen taxawaay ci suñu xeex ngir jëlee fi guerre ak lépp loo xam ne yorin gu ñaaw la wan nañ leen suñu taxawaay ci xeex gi ñuy xeex ngir suñu alalu réew dellu si réew mi rawatina lii nga xam ne mooy suñu ressource naturelle yéen suñuy papa ñu ngi leen di ñaan ngeen wóoluñu ndax yéen a ñu yar ci jikko yéen a ñu yar ci njàng yéen a ñu yar ci xam-xam tey ñu toll fu ñu war a mën a jëlee loolu yépp delloo ko ci réew mi ñu ngi leen di woo pour ngeen wóoluñu ngir ñu defar réew mi gis nañu at yi weesu fitna judd na ci Sénégal ba ay wax yu musul am Sénégal dikkaat fi dañoo bokk ci ñu jàpp ni Sénégal dafa soxla ñu rassembler nit ñi dafa soxla ñu tàppewaat xol yi dafa soxla ñu boolewaat sénégalais yi parce que nous sommes une nation forte nous sommes une grande nation àdduna bi yëpp nawee ñu lii nga xam ne mooy suñu unité ba tey ku ñëw Sénégal doo xàmme kuy diine gi ak kuy diine gële doo xàmme kuy xeet wi ak kuy xeet wële dañoo soxla rassembler sénégalais yi bëgg nag campagne bi ñu jëm bañ a doon campagne yu xeex ak xuloo xiiroo ngaayook xaste na doon campagne yu programme ak débat d'idée xuloowuñu xeexuñu waaye débat wu idée la ku nekk andi sa xalaatin ci secteur politique public yépp jot na li ñépp bokk ñépp jot si yal na yàlla def jàmm yal na yàlla yokk jàmm ci Sénégal. Depuis 10 ans le monde entier zone Afrique bi nous tournons entre 2,5 et 3% de croissance li koy gën a kase mooy dafa am ay ponkal ci Afrique subsaharienne la wax lu mel ni Afrique du Sud ak Angola ak Nigéria ñoo xam ne tey dañoo nekk ci ay jafe-jafe mais soo jëlee suñu zone UEMOA bi tous les pays de la zone UEMOA sont en croissance depuis 7 ans 8 ans ñun nous sommes le 4e en taux de croissance derrière la Côte d'Ivoire derrière le Burkina Faso derrière le Togo kon bàkkoo croissance fi mu toll nii il faut ñu am des éléments de comparaison. malgré les 6% yi mu avancé. xam nga zone UEMOA la croissance est à 6,6% la moyenne. dama bëgg a wax ni da ngay bàkkoo loo xam ne exploit la par rapport ak keneen ak keneen ak keneen. critères de convergence yi ñu am yépp dans le cadre de l'UEMOA tey boo ko jëloon teg tanewuñ ci kenn ci zone UEMOA bi wala ñi ci tane bëriwul kon di bàkkoo croissance boo xam ne croissance extravertie la yaa ngi koy defar pour ñeneen. suñu la nee am nañu 7% de taux de croissance les 6,5 génn na Sénégal parce que mi ngi lalu ci benn système d'endettement mais un système préférentiel des multinationales étrangères te li ci gën a garaaw li may wax toujours suñu ñëwee on leur donne les marchés surfacturés du ñu fay dërëm impôt fii biir Sénégal ba pare léegi dañuy exporter non seulement jël marché yi mais dañuy exporter même leur crise de main d'œuvre andi ko donc croissance boobu jarut bàkko parce que croissance boo xam ne dañ nee nga juróomi at yaa ngi def croissance bu ëpp 5% te wàññiwul pauvreté te créewul emploi croissance boobu existé wul ñun on fait de la croissance pour autrui moo tax may léegi choix la et nous le modèle bi ñu am ñun mooy suñu croissance li ko war a porter d'abord mooy la bonne mobilisation des ressources locales moo tax tout le débat que nous avons. donc da ngay estimer les mobilisations locales sooy wax ay fiscalité ak yooyu. oui ressources naturelles yi am na lu des c'est-à-dire tout le débat que nous avons autour de la fiscalité autour de la gestion de nos ressources naturelles parce que xam nga Pape Alé lu gën a garaaw mooy yow li nga yor nga sàggane ba ñu ñëw jël ko yóbbu nga wëlbatikuwaat dem ci ñoo naan leen lebal ma loolu mooy suñu cas actuellement donc modèle bi ñu proposé mooy da ngay njëkk a compter sur une mobilisation des ressources locales su dee endettement day am day ñëw en complément ba pare ñu am suñu fulla et c'est là où la réforme de l'éco importante nañ ci ñëw ñu am suñu fulla ba nañu leb ci suñu monnaie
parce que loolu daf ñuy prémunir contre les surcoûts yi nga xam ne day am ci endettement bi. mais le plus important cela dépend également. je termine le plus important parce que ma terminé wul sur le modèle. dama dàq benn modèle. ma terminé ci modèle. allez-y président. Le plus important mooy après nag ñu am ñun une autonomie de choix sur nos priorités est-ce que suñu priorité terre la wala autoroute la wala suñu priorité formation la ak santé ak leneen ak leneen ak leneen mais lañ ciy def rek nañu fexe ba def ko avec de préférence nos entreprises locales avec un bon système pour créer les conditions de l'éclosion des petites et moyennes entreprises et d'une bourgeoisie industrielle nationale. Justement man ci loolu laa bëgg ñëw parce que quand on parle des entreprises locales il faudrait déjà que suñuy entreprise am une certaine compétitivité bu leen permettre ñu mën a faire face justement à ces grandes multinationales entre autres ce qui n'est pas encore le cas au Sénégal est-ce que ça c'est une question de politique qui a été mal faite par le régime. am dama mës a dégg Macky Sall mi recevoir patronat bi gars yi ne ko waaw ñun on est écarté des marchés. mu leen way le monde va ainsi de façon préparé wu leen dans le cadre de ZLECAf. Marocains ngi ñëw sud-africains ngi ñëw mais loolu ñàkk dégg-dégg ci état weesu loolu parce que marocains yi muy tudd sud-africains yi muy tudd turcs yi fi ñëw tey dañoo am un accompagnement ba dëgër xëyuñu rek nekk nii donc tey